أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar baax di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi banaa li nga xam ne bëgg na ko naanal maamam ju baax Seexul Xadiim mu def ko ko bëggee di ñaanal Sëriñ Amsatu suñu borom yàggal ko fi moom tamit naa li nga xam ne bëgg na ko naanal maamam ju baax Seexul Xadiim mu def ko bëggee di leen fàttali nag bis bee nga xam ne moom lañ def ca Touba Jaalibatul Maraaxib bisub Sëriñ Amsa Jaalibatul Maraaxib di ci woo mbooleem sama baay boo xam ne dangay jàng xasida ak mbooleem képp koo xam ne murid nga rek teel sa dalaa war di leen fàttali tamit ne man nii tu tànk gën a xeebu gën a ndaw maa ngi leen di fàttali bisub Jaalibatul Maraaxib fee ca Touba man nag maa ngi koy waajal baax waaye maa ngi ciy fàttali képp koo xam ne murid nga ak képp koo xam ne taalibe nga maa ngi leen koy fàttali baax a baax ñu teew fa di leen wax tamit balaa boobu ku mën jàng xasaayid jàng xasida wala ngay jàng alxuraan da ngay ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi njëkkee ko ci man ma jàngee xasida wala ma jàng alxuraan dinaa ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi yéen ñëpp mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ñaan jot vidéo bi rek nañ ko partagé bu baax nañ ko partagé. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.